rahmatullah ñu ngi sant yàlla bu baax di ñaanal suñu sang bu tedd bi sëñ Cheikh mu sëriñ Saliou suñu borom yàggal ko fi te wéral ko di nuyu sëñ Moussa Cissé bu baax ak Baye Modou Makhtar ba moom sëriñ Saliou sëñ Gora Dieng Ngumba Ngéwul ak sëñ Fall Xambala sëñ Baara Diop Yabatil maanaam sëñ Cheikh Magay Sill ñoo ñëpp rek maanaam man moom fi may tëjee mooy maanaam dañuy santaat yàlla bu baax ndax cere ji nii ñu ko def wax dëgg yàlla ki nga xam te ne mooy suñu wasila muy sëñ Cheikh mu sëñ Saliou man de biir na ni ma cere ji bu ñëwoon suba sax si kàttanu yàlla ñu defaat ko ni ñu ko defoon waaye nag li may wax rek bés bu set dañuy ñaanal sëñ Ibrahima Dramé mi suñu borom yàggal ko fi te wéral ko suñu borom yàggal ko fi te wéral ko suñu yaay maire Aminata Dieng suñu borom wéral ko te yàggal ko fi ba lépp lu mu bëgg si yoon wi suñu borom defal ko ko soxna Fat Dem moom bis bu set damay woo waaye nag li may wax rek sëñ Ibrahima yàlla dogal nañu liggéey nañ cere ji ba cere ji yeex ci yam nañ ko ñu ngi koy yóbbu ci kàttanu yàlla waaye sëriñ bi li ma la daan wax rek ñii nga xam te ne ñoo nekk suñu ginnaaw te daan liggéey cere ji di sant suñu baay yi fi nekk ak ñëpp rek waaye ñii nga xam te ne ñoo daan liggéey cere ji di ko saytu sëñ Ibrahima maa ngi lay ñaan si barkeb sëñ Saliou si barkeb sëñ Cheikh lii ma lay bëgg a wax mën nga ko lii nga bëgg a wax lii ma lay bëgg a wax mën nga ko waaw sëriñ Cheikh mën na ko waaye nañ ñaan suñu borom ñii nga xam te ni ñoo nekkoon si cere ji ñii am na ñu bëgg a tukki yàlla na leen ko suñu borom defal am na ñoo xamante ni bëgg na noo nekk si dëkk bi tekki yàlla na leen ko suñu borom defal waaw di ñaan daal lépp luñ si mébét yàlla nañ ko suñu borom defal li ma waxoon sëñ Xaadim Mbàkke keroog bi mu fi ñëwee nag bi mu taxawee man ko cere jaa ngi nii daal lañ koy liggéeyee waaye nag fii lañ ko def kër yaay Aminata Dieng nan lañ koy liggéeyee mooy dañ koo indi fii Louga muy nekk dugub ñu wàcce ko dugal ko si magasin bi di ko séddale maanaam soq ko dañ ko sebeti dañ ko soq sebeti ko wal ko tay ko dem weer kii ko tay ko mooñ ko defar ko yëpp ba mu yegg fi mu war a yegg ñu def ko ba mu nekk cere nga weer ko ba mu wow maanaam fi nga koy weer nag da nga koy weer foo xamante ni maam du poussière du def dara am na ñoo xam te ne dañoo wàcc seen i lal am na ñoo xam ne génn seen i néeg weer ko si kaw lal yi di ko tàllal ay ventilateur soxna Aram Saw soxna Mbooja suñu yaay Aminata Dieng ñooñu ñëpp te kenn ku nekk li nga amoon méwét maanaam def ko si cere ji mooy wallaahi laxasim seen yéen dafa ëpp loola di jënd ay saako yu bees jënd malikaan yëpp defar ko ba mu yegg maanaam tey ji ñu yeb ko ni si camion bi ba mu war a dem tey ji Touba kër Serigne Saliou di sant téer yi sëñ Bass Thiam ak ñoom Bass Thiam ak gars yi baax di sant téer yi nekk biir Louga yëpp ñoom sëñ Xadim Fall maanaam Baye Karim Der ñoom ñëpp rek képp kuy téer rek ñu ngi lay sant di la ñaanal suñu borom waaye li ma waxoon léegi mooy ñaan gi nga xam te moom laa nañ fas yéene suñu borom defal ñu ko sëñ Baye Sall mi mébét bi ngeen mébét yëpp man fàttewuma leen man li may sama li ma bëgg daal sama xol bi maa ko xam yal nañ ko sëriñ Tuubaa defal waaw li sëriñ bi sëñ Ibrahima nag damaa bëgg nga ñaan si barkeb sëñ Saliou suñu borom faj suñuy aajo saayir baatin ndax man li may wax rek man yaay sama sëriñ waaw man yaay sama sëriñ ndax sëñ Cheikh man yow la ma booleel a'uuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli barkeb Sëriñ Tuubaa loolay maam Serigne Fall bokki jullit yi nga xam ne yi ngi seetaan te dañuy déglu te ñu taxawoon ak fii yéen bu yàggul rek doon soññee lu jëm ci wàllum lii ci suñ ginnaaw muy ay dugub yu bàyyeekoo woon ci Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou ñëw fii ci région de Louga ci sunu jëwriñ sëñ Ibrahima Dramé ak mbokki jullit yi ñu ko àndaloon nga xam ne ñu ngi nii taxaw sëñ Malick Mbaye sëriñ Ousmane Diop sëriñ Saliou ak sëriñ Moustapha ak yéen mbokk yi nga xam ne dañuy ñëw ñoom Pam Coro ak sëñ Bass Thiam ak sëñ Bassirou Baar ak mbokki taalibe yëpp rek ak suñu yaay Aminata Dieng mi ak soxna Fat Dem ak soxna Xaya ak mbokki jullit yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi ak ci gox yi fasantikoo yi nga xam ne fenn fu ne jël nañ oto bi ak sëñ Ousmane mi nga xam ne ñoo doon ànd mu yor oto sëriñ Papa Kodelo di suñu wayjur
jox na ko ñu ci doon liggéey nga xam ne moom heure bu ne ñooy ànd muy suba ba jant bi di sox ñoo doon ànd ak moom te fu ñu ko ne jógal mu jóg kon moom it wax dëgg ñu ngi koy sant di sant nag mbokki jullit yi mbokki taalibe yëpp cant gi nag dañuy wax ne daanaka du koy jar ndax li tax mooy nun waruñoo sant ba ca desit mooy nun lii jàppoon nañ ne faat na sax ci li des sunu dund liggéey sëñ Tuubaa jum nangu te biir nañu ne noonu liggéey bu sëriñ Tuubaa nangu la ndax day liggéey boo xamante ni àndut ak daray tappale mënoo cee ñi xëy si di tappale waaw boo ci xasee ñëw maanaam da nga fàtte lépp lu la naqari woon boo ci xasee ñëw da nga fàtte luyum koom da nga fàtte luyum am yow sëñ bi ngay moo la tax di xëy te sëñ bi ngay dëngmal sa kër gee ngay bàyyi doo ko xalaat te boo demee fekk fa lu gën la nga fa waroon a fàggu yow boo fa nekkoon kon ñun sëriñ bi nekk yi ñu nekk moom ñun ci ñun la gën waaye sëñ Tuubaa yi nga wax ne daw jëm ci moom mu daw jëm ci yow moo ko gën te ñun gis nañ ne sëriñ bi moo daw jëm ci ñun ndax liggéey bi kat mënoon na bu ñëwee ñu di ko dégg ba mu jeex te duñ fi ñëw teg suñu tànk kon loola tam buñ ko amee dañ ko sant sëñ Ibrahima Dramé ndax moom kat moo tax ñu ñëw di ànd ak moom ci liggéey bi ne mënoon nay woote mënoon nay jël ñu ngi koy fay lim ciy fare chaque jour mënoon na koy am fii waaye bàyyi xel ne nun ay rakkam lan ay mbokki taalibeem lan te mu am yëg-yëgu ànd koog nun muy ngóob mi muy mbàcc mi muy njëri mi ba agsi ci li nga xam ne ni mooy cere yi dinu woo di ànd ak ñun ci liggéey bi te it dafa neex a àndal ndax ànd gi mu ànd ak nun wax dëgg yàlla maanaam jiitu ñu topp ci gannaawam lu ne dina ko gis lu ne dina ko dégg waaye teewut muy koo xamante ni boo jógee ci moom chaque jour da nga gën a yedd sa bopp yar sa bopp gën a orienté waat sa bopp gën a jëmmal sa bopp kon loolu day dellu ci laaj bi nga ko laajoon léegi ci sëñ Cheikh nu muy doxe rek kon moom mi jàpp nañ ne jëmmam rek doy na sëkk di xëy di ko gis maam ak di ko mbubboo ne sëñ Ibrahima Dramé ànd ak moom doy na sëkk ne yaakaar naa ci tegtalu ne ku sëñ Cheikh yar na nga war a mel kon boo ko laajee na ko cere ji nii mu mel ba sëriñ Xaadim Mbàkke taawub sëriñ Cheikh ñëw waxal boppam fii ne ñëpp a war a roy ci yéen sëñ Ibrahima sëñ Cheikh jàpp na ne bu ko joxee dugub ne ko def koy cere na gën rek la ko mën a def ndax ni mu def jëmmam moo raw ni ñu def cere ji ñun te moom mi yaakaar na ne bu ko joxaatoon suba lu ëpp lii mu ko joxit des na ko defaat lu raw nii nu ko def ndax fi noonu tey jii ñun yaakaar na ne man maa ngi jàpp man sama jëmm ak li ma yëg mooy maa ngi jàpp ne tey lu rëy jóge ci man ndax bu ma xëyee waroon xëy defi leneen te moo xëy daan ñëw ci cere ji damay ànd ak mbégte di ànd ak kontante te du man rek ñi may àndal ñëpp loolu lañ yëg jàpp nañ ne tey maanaam li génn ruu li muy métti ci doomu aadama génn gi cere yi génn suñ jëmm yi tey di dem ne feneen nekk ñu wéet yaakaar nañ ne moo ko raw ci ñun ba tax na nun daal amuñu lu dul sant yàlla julli ci yonent bi sant sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul tey la Serigne Saliou waxoon ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba defoon ci mag ñun def na ko ci nun ndax nangul gin ko nangul suñ jëmm yi kat mën na koo xiirtal ci leneen tey te bu boobaat ala kulli xaalin ca loolu rek la ñu ne kon boo xamante ni téye gëm nu téyal boppam ba lam defoon Serigne bi defoon ca mag ñi mu def ko ci suñ jëmm yi ba bu ndigal ñëwee neex ci nun loolu kon ñu ngi koy santewaat Serigne Saliou Mbacke bu baax a baax waaye nag Serigne Saliou mooy Serigne Saliou moom la waykat bi waxoon ne salihuna mursiduna wa musbihul axwaali xaidina wa musbihul axar kon Serigne Saliou mu ngi noonu kon dañu sant tey gërëm tey ñaan yàlla ñu fekk ko ay at te Serigne Cheikh Mbacke yàgg fi téwér wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu axasani alxanna nu min kaydi man xala wasaara kanaari lqilli fi bahri ma yamba مدادي وأقلامي ولوحي وكلكلي وجسمي لمن لي وجعل الحفظ والوحبة نويت له شكرا كثيرا كما حمى جنابي واستكفي يوم الجوى اللحبة له جل شكرا إذ حداني بفضله وجاه الذي مرضه لو سار لي عباد
Ni ka tëj ah. fan si magasin bële. isa liggéey baa ngi nii. waaw. sëñ Xaadim liggéey fu mu toll. waaw sant rek de. daa demoon lépp daanaka. waaw lii déedéet bu dee li demal. ah mais moom asaka ji ñëwagul. ah. ah illah. asaka ji ñëwagul. ah. ni nii yaakaar naa ne yax li fi teew mat na 100 tonnes. ah. tey li demoon ëpp na 100 tonnes. 300 yi nangam kay. 300 yi nangam tonnes la ilaha illallah. kon nag sëriñ ñu xaalis mbéy doon ay chiffres rek. waaw moom de lim ko ciy jot bari na de. la ilaha illallah. ci chiffre daal moom xam naa ne jëfandikoo gi ëpp jot la neen moom. ndeysaan. alhamdulilah. barkalla de sant nañ de moom. macha allah. baax nga gën koo man. amin amin amin. gën koo taxaw. dafa yàgg loolu di wér rek. waaw lu am nañ yéene liggéeyal sëñ bi lool. wallaahi. waaw am nañ ci yéene loolu. jiw liñ dafa newoon nga xam ni mooy. sëñ Pape Codé Lo. amoon na ci taxawaay bu rafet. ndeysaan. waaye ba ko ak wéram mayetul. ngeen ñaanal ko bu wax ko baax. sëñ bi ne ko nag. man sab liggéey saa bopp ma ci doy. ndeysaan. ginnaaw amu ko ma ca wuutu. nan ma ko jéggal ba saa yaram mënaat ko. ndeysaan. waaye loolu lépp sëñ moom yàlla doo dimbalee na sëñ Tuubaa noo xamante ne bu fekkee murid yi li ñuy wax lépp lu ne ci ñoom la. te muy dëgg bu wér kéng. warees naa mën a liggéeyal sëñ Tuubaa ci képp kuy waa kër sëñ Tuubaa. fu mën a féete. xëy na boobu sëñ Ibrahima Daraame mi. xel dajewu ko woon. waaye mbir mi sëñ bi noonu lay doxee. bis bu lay feeñalal buntu du la ko wax da koy wane rek nga daal di koy tënk. bis ba ci sëñ Ibrahima Daraame bi koy jokkoo ak man booba juróom-benn tonne laa ko joxoon yu teg ay kilo. mu ne ma nag lii doyul wàllu ko. waaye nag na nga nu waajal. moo bu déwénee fas nañu yéene jël fanweer. ren jii it bala ñuy àgg ci liggéey bi ma ko waxee ma ne ma leen de booy ba nga séentuñu. ci ñeenti téeméer bari ngay. ndeysaan. loolee nag moom fa Pape Codé Lo tolloon. ñaar fukki tonne moo dox seen diggante juróom-benn fukki tonne la daan jël. jël ngeen 40 ci loo xam ne at mu jot boo dee dolli. bu yàggee sax mën naa mujj ci sa loxo. te déwén 60 lay jël quoi. waaye nag loolu la mbirum sëñ bi demee. incha allah. li ci am solo daal mooy. ñun ak yéen. liñ ciy jëf lépp. yàlla ak sëñ Tuubaa doo nga tax ñu ko jëf. séentu wut ci genn fay guddul fay ak sëñ Tuubaa. ci sëñ Tuubaa moom ñuy liggéey kenn nattablewul ne ñun ñii ko topp te di ko liggéey am na lu ñu fayee. yorente wuñu ko. adduna mën ta yàqu xel yàqoo ba duñ jàppale sëñ Tuubaa wala lu ñu fayee. kenn mënu koo soppi suñu xel. lu nu fi yàgg lu nu fi teel a jugee. bis bu set suñu yaakaar ak suñu kóolute day gën di am ci sëñ Tuubaa waaye dara wàññi ko. wallaahi. tey daara moom. daanaka moom adduna bi soriwul. foo fi mën a nekk da nga sonn. foo mën a nekk da nga sonn. coono nag ba ca gën ci sama jortul bopp. mooy sonal ko sëñ Tuubaa ci gën. ndax ginnaaw boo xoolee adduna bi ñi am xaalis. ak ñi ko ñàkk. daanaka mënoo leen a xàmmee. wallaahi. ñëpp am coono. wallaahi. ki am dina sonn ki ñàkk dina sonn. ci sonni nii nag lañ bokkul nu ñuy sonne rek. waaye coono moom mënut a ñàkk ndax moom adduna bi am. waaye nag ko yàlla dimbale ba xiirtal la ci liggéeyal sëñ Tuubaa. ah sant rek. liggéey bii di ma ko sëñ bi wax ren. wax na ma ci lu leer. nee na dëggoo ci dara lu dul yàlla ngërëmal borom Tuubaa. yàlla. su ko ci xeeñtootul nee na liggéey bi lépp lay teg ci suuf. lagan la ma ko wax te loolu waxam na lu nu loolu xel ko. te loolee man xam naa ci dara. ndax ginnaaw sëñ Saliou laa ànd ak sëñ Cheikh. ren la fukki at ak juróom. te bi ñu àndee ba tey lii mooy sama liggéey. xanaa day xëy doole ci dara rek waaye lii mooy li ma ñëpp xamee. ndeysaan. mooy defar taxawul ko defarum cere. mooy li ma ñëpp xamee. ndeysaan. bis nag dana ñëw leneen di ci dolli ko leneen di ci dolli waaye loolu taxumaa jóg. ndax saa yu ñu yeggee ci waxtu wi. lu ma mën a jàpp damay sant naa ko baat te jublu ci lii. kon xam nga ni man lii mooy sama liggéey. yàlla moom la ma liggéeyloo it nag. te ci biir liggéeyloo gi it nag dara naqariwuma ci. alhamdulilah. dara naqariwuma ci. ndax yébaluma ca marché ba di ma ko jaayloo. yébaluma ca marché ba di ma commerce loo. lii muy liggéeylu xam naa fa mu jóge xam naa fa muy dellu.
kon nag loola moom damay daal di xam ne lim na yàlla rek la moom du ma ci werante dara ndax lépp saa bët tege na ci waaye nag yàlla nañ ci daje moom ñun amiin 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 ñi ñëw ak ñi ñëwut ñun ñëpp génn bëgg lañ bokk yàlla na sëñ bi faj bëgg yëpp ci barkib sëriñ bi te xiirtal ñu ci boppam bu wér bu ñu ci dara jële amiin bu ñu dara jële ci sëñ Tuubaa yàlla nañ ci sax ba faw amiin amul bis buñ tëralee nit jëmee ko àllaaxira ci ngay xamee jàpp ci lu dul sëñ Tuubaa mu solo jàpp ci sëñ Tuubaa képp ay ndëgër laay ci saa yoo àndee ci ab rob dem armée fu wax ji mën a bàyyi koog sëñ buñ fa mën a tudd terminisam sëñ Tuubaa la te loolu sëñ Tuubaa sëñ Abdoulaye wax na ko ñëpp di dégg murit buy dox yori dàllam ku ko neex dib sangam waaye murit buñ tëral ci jaag jëme ko àllaaxira ku ko ne am nga sang bu dul sëñ Tuubaa su ma nee jóg bay jóg de du fab yat jaasi lay fab daal ci sa kaw waaw waaye nag buñ dee dund nii moom ku ne mën nañoo yilif dëgg la buñ demee àllaaxira moom sëñ Bamba rek sëñ Tuubaa dong lañ ko yaakaar sëñ Bamba rek nañu wàllu ci fan yëpp amiin amiin jërëjëf sëñ Xaadim Gaye da ngeen siyaareel bokk ñu ko yëpp nag jërëjëf ay nit moom buñ bokkee lu ñuy bëgg faw daañu daje ndax ñëpp a ngi daje ñay yëngu ca la ñuy yëngu leneen nga ak wet ga ak lu mu mën a doon ña nga fay daje sëñ Abdu Lahat nag neewoon na mbir boo ci bëggee jariñu da ngeen koy nos ba bu ngeen de ba ngeen man caa jariñu man caa jariñe lii man waa Louga man yow laa xam waaye yaay ke xam waa Louga suñ nee sëñ Cheikh day laajte waa Louga dañ ko naan wala Ibrahima Darame mu ne Ibrahima Darame lii ak lii laa bëgg a xam Louga Ibrahima Darame daal ni ko waa Louga lii ak lii mooy waa Louga dañuy bëtub sëñ bi moom ci yërmandeem mën nañoo daj ci baati moom ñëpp waaye nag ay représentant mënut a ñàkk foo ko mën a gis am na ko boo gisee lii boo demee ca daara ja boo demee ca gouvernement ba boo demee ca armée ba dañ naan diw na diw diwa yilif diw diw yilif diw diw mi yilif diw moo yilif mbooloo mii mbooloo bi mu leen yilifee nag ki topp ci moom a ngi nii bu fi newul kii ci topp ku koy bindal ñu ne kee ku koy denc xaar ñu ne kii kan mooy war di ko laaj ñu ne kii lépp ci nof la mën a tëj nit ñi jariñu ci ba ci mbirum sëñ bi lu mu ci mën a doon buñ ko nosoo duñ ci jariñu kenn ku ne day lawti te doo xam foo jëm rek waaye bu nosoo ñu koy xam yàlla nu sëñ bi nosol boobu waaw moom day loolu moom xam nañ ko ci ñaari yoon yi dajeegul ak yéen yëpp day loolu dong lañ mën a seede ci yéen xamaatula ci neen la ma jëm nationaux daal tàmbalee sëñ Mahmoudane waaw te jàpp sëñ Pape Codé Lo moom ak mboolem kilifa yi nekk Louga nag jëwriñ yi maanaam bàyyi ak dawaa iri kenn desu waaye ñii nag ñii nga xamante ne ñoo nekk nii ñooy ñi nga xamante ne ñoo ca wuutu mboolem waa Louga jëpp keroog ba mu wàccee ba tey jii may wax ak yow ca yéege baag wàccee baag jële baag indi maanaam gaa yi moo tax ñu ngi lay jaar si yow xasal leen ci barke ki ñu doon liggéeyal suñu borom fas yéene amiin yàlla ko yàlla waaye nee naa nag ku ci mën a sonn ku mu mën a doon ak coono bu mu mën a doon ak lu mu sori si lu mu jege-jege yàlla na ko yàlla nangu te bu ko suñu borom nangoo mu def ko fan bu dëgg wér-gu-yaram tàmbalee si sëñ Cheikh mu sëñ Sall mu yàgg ci loolu ci wér ndaw si ñun ñëpp nag waaw ba li nga xamante ne sànq sëñ Bass dama laaj sëñ Cheikh ma ne ko moom boo fa duggee damay daal di kat ndax mënu maa wax ci moom waaye xam naa ni su doon wax ci moom da ngay la naar ba waxoon rek maanaam sikkam daal maanaam am na sikk waaye sikkam maanaam mooy sax si jaamu suñu borom waaw ak njëriñ loo xamante ni bu sottee maanaam mu doon njëriñu jullit ñi wa maa aybuhu illaa ibaadatu rabbihi wa naf'ul waraa fi subhihi wa masaa'ihi bu fekkee am na sikk daal loolu mooy sikk alhamdulilah jooju sikk de moom macha allah waaw jërëjëfati rek sant nañ baax jërëjëf ñun suñu kàddu bi ci bëri waaye lu ci mën a ñàkk ndax da ngeen a jël diwlin teg ko suñu kanam te liggéey suñu tubaab mun naa ci ji jamono dañuy wax ñaare lu baax lépp rek ak loxo mbokk lu mën a doon dañuy wax sama bàyyi dama wax ku ñàkk fay daa koy def maanaam ci kaw ñàkk fay rek mooy nit ñi faw ñàkkal la fay waaye nag yow yaay xam sa passeport ak li nga bëgg di ko def maa jamono jii def koo àndal ci àdduna ak lu mu ci lu mën a doon moo xam ci lu baax la moo xam safaan la doo ngeen ni mujj jiyoo mooy ci ay wax ak i naxante rek moom mii nag day jëmm joo xamante ni da ngeen deg koo teg suñu kanam suñu diggante moom suñu Cheikh suñu Saliou ñun yàlla dogal nag lu mu bëgg ci lu baax fañ koy xeñtoo mooy ci suñu Saliou ay Baye Fall la ñu ku ci naan nga kërub sëriñ waaye bu wootee liggéey bi dañ koy bàyyi feeñal suñu yéene suñu pas-pas
ànd ceeg moom te neex a ànd waaye liggéey damay wax genn wàll gi bu doon ne tey ci exemple damay joxe misaal ne milliard ngeen ko jox 2 milliards la fi andi waaw wér na waaw ndax lii 2 milliards yi mooy jëmmi cere la defaraat def ko ci malikaana ki saako ñëw ko rek indil leen ko loolu ngeen gis waaye ñun ñii di liggéey fu ñu wàccee oto bu ñuy jëli ak bu ñuy delloo moo koy fay oto bi ñuy jox gasoil gi 4 dina dana ci dem ak fu mu mën a dem bu jeexee day solaat yëg te mësta taxaw tàllal kenn loxo ne ko indi ci liggéey sëñ kon moom mit dañoo bëgg ngeen ñaanal na ndax dunoo xam li muy daj te du ne yónni kenn ci nun ñi nga ko demal ca marché ba suñ diw joxe ma nangam wala nangam gasoil jeex na mu lam poosam joxe waaw lii la nekkee nun muy ci ngóob mi muy ci njëriñ mi mbàcc mi muy ci ba ci cere ji milliard ñëwoon Louga wallahi la asim 2 milliards fare na ko ci mu door a ñëw loolu nag boo gisee ñu di ko wax tey ànd ak moom day metti ci yenn saa yi ci benn anam boo xamante nii nun buñ sañoon di ko man di ko def wala ñu gis ñeneen ñu ko man ñu woo leen ci ñu ko def te mun nu koo gisuñu ko waaye loolu itam gannaaw la ngeen noo gën a jot loxo gën noo jotu làmmiñ sëñ bi nanu ci dimbali bàddil nu ay xéwal ñaanal nu ko ba mbokki taalibe bi mën a am yëg-yëgu an ñun ci liggéey bii xéwal yi jàpp ni ndax ab sëriñ du la jox bu liggéey nga koy laaj ca boole déedéet waaye lim nuy jox nanu ñaan li ñu wut di ci mën a def loolu di jàpp ndax bu jàppandee rek moom mii wax dëgg yàlla lu mu am dana ko bokk ak ñun am bokk ak ñun nag mënta passé liggéeyu sëñ baa ngi man jàpp naa taalibe loolu moo ko desal liggéeyu sëñ baa ngi liggéeyal bu nu ko jox suñu xol sedd na mu seetlu ci fay leen lu du ëllëg loolu yàlla nañu yàlla bokk amiin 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 amiin